noonu la ñu génne ci guddi gi lañ daal di topp guddi gi jëm Màkka ñoom ngir di moytu fitna di leen fekk ci ñàkk jaayante gi. nit ñi xëy di jaayanteeg Yazid ci loxol baayam bu ndaw boobu mooy Utba ibnu Abi Sufyaan waaye mu laajte Xuseynu ak ibnu Zubayr ñu kenn gisu leen ndeke ñoom dem nañu màkk bu ñu demee màkka Xuseynu dafa dem kër al-Abbas ibnu Zubayr moom dem ca wetu Kaaba ga di fa jaamu yàlla ba noppi nag di soññi nit ñi ci ñu xeex ak Bani Umayya jamono bu ne nag mu daan xëy ak gontu di dem di seeti Xuseyn di ko xalaatal it mu dem Iraq ndax nee na ko foofa sa taalibe bàyyi fa nekk sa taalibe bopp lañ boo fu demoon danañu la jàppale. nit ñi di def saa buñ xëyee xëy si ci Xuseynu di dajaloo fi moom ñëw ci moom toog wër ko di déglu li muy wax. bi ñu déggee faatu Muawiya ak xilaaf ak Yasiid dañ daan dajaloo fi moom di déglu ay waxam di ko bàyyi xel. Ibnu Zubayr moom ma nga taqoo ak jullikaayam ca Kaaba ga rek mënta yëngutu ci dara mënta yëngal dara ngir xam na ni nit ñi Xuseynu la ñu jiital ci moom Xuseynu la ñu gën a màggalit ci moom waaye nag bi armo bi ñëw Màkka it ci sababam la ndax yabal nañ fa mbooloo ngir xeex si ak moom waaye mu gañe leen gañaay lu leer loolu tax na mbiram xaw a rëy ci waa Xijaaz ñu am fuñ ko teg mbiram it daldi siiw aw turam tasaaroo waaye loolu lépp nag teewut taxutoon nit ñi teg ko fañ teg Xuseyn nit ñi daal Xuseynu lañ gën a bëgg ngir mooy sang bu mag bi fi nekk mooy sëtu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te booba kenn nekku fi kuy jéem a tolloo ak moom waaye nag waa état bi moom ànduñu moom rek noonu bataaxel yi bari lool di jóge Iraq di ñëw ci Xuseynu di ko woo biñ déggee ni Muawiya faatu na Yasid moo falu dégg ni Xuseynu dem na Màkka ngir bañ a jaayante ak Yasid ki jëkk ñëw ci moom mooy ku ñu wax Abdullah ibnu Sabo wala alhamadani ak Abdullah ibnu Waal ñu yor ab lettre boo xam dañ koy nuyoo di ko ndokkeel ci dégg ci faatu Muawiya ginnaaw ñaar ñooñu yónnee fa mbooloo mu bari ñu yor lu mat téeméeri bataaxel ak juróom fukk ñëw ci Xuseynu am na ñu wax sax ni bataaxel yi ko yónnee dem na ba mat juróomi téeméeri bataaxel ginnaaw bi ñu yónni Haani ibnu Haani as-Subai ak Saïd ibnu Abdillah al-Hanafi ñooñu it yor ab lettre boo xam ni dañ koy soññ ci gaaw ñëw ba bataaxel yooyu ak ndaw yi nag bi ñu dajee fi Xuseynu ñu di ko soññ bëgg mu ñëw ngir ñu jaayanteeg moom wottee ko Yazid ibnu Muawiya di wax ci seeni lettre bég gu ñu bég ci faatug Muawiya di dal ci kaw Muawiya di wax ci état Muawiya di wax ni ba léegi jaayante gu ñoo kenn di wax ni moom rek lañuy xaar bu ñëwee ngir ñu jiital ko topp ci ginnaawam bi bataaxel yi bare nag ci la Xuseynu yabal doomu baayam di ñuy wax Muslim ibnu Xaqil ibnu Abi Talib mu dem Iraq ngir seetal ko dëgg mbir mi ñuy woote bu fekkee lu wér la doon loo xam ne lu takku la doon lu ñu xereñ lu wér lu amul yenn caaxaan dal bu boobaa na ko bind bataaxel ngir mu ànd ak njabootam te ñëw daal di bind bataaxel waa Iraq wax leen loolu Muslim ibnu Xaqil jóge Makka jaar Madina moom demee Madina la fa jël ñaari gidd ñaar ñu koy tegtal yoon wi waaye ñaar ñoo ñu ànd ak moom dox ci àll boo xam ni àll bu tunga buñ gàddaay la kenn jaaratu moo tax kenn ci ñaari gidd yooyu dafa daal di faatu ngir mar wu tar
dañu ngir dañoo réer yoon wa da leen réer xamuñ fu ñuy jaar ñu mar wu tar ba kenn ka dafa daal di faatu loolu rek Muslim ibnu Aqil gaaflu na ko daal di def tekk ci barab waaye kaca di sit faatu mu bind Xuseynu di diisoog moom ni ko gisuma lu ma xam kat defe woon dañu war a dëpp waaye Xuseynu tontu ko yónnee ko ab bataaxal ne ko na dugg Iraq rek lu mën a def na dugg Iraq na fexe ba dajeeg waa Kuufa ba lijjanti seen mbir ba leerlu ko mu daal di wéy bi mu wéyee moom Muslim ibnul Aqil ba tàbbi Kuufa wàcc ci ku ñuy wax Muslim ibnu Awsaja al Asadi am ñu ni mi ngi wàcc ci kër al Muxtaar ibnu Abi Ubayd as Saqafi waa Kuufa dégg ni ñëw na ñu daldi ñëw jaayante si ak moom ci fal Xuseyn waatal ko ni ko danañu ko dimbale ci seeni jëmmi bopp ak seeni bakkan ak seeni alal wax nañu ni lu mat fukki junne ak ñaar jaayante nañu ak moom di dolliku ba àgg fukki junni ak juróom-ñett Ibnu Xaldun saxal na ne dem nañu sax ba fanweeri junni mbaa boog xalal aqalli ñaar fukki junne ak juróom-ñett ci ay nit moom jaayante nañ noonu bi Muslim ibnu Aqil gisee jaayante googu ak ni ko nit ñi bëggee ak niñ amee pas-pas ci seeni wax dafa daal di bind leetar Xuseynu ci saase ne ko boo yeboo ànd ak sa njaboot te ngeen ñëw ndax mbir mi kat seet naa ko waaye wér na jamono boobu an-Nu'man ibnu Bashir moo nekkoon waali jaraax ca Kuufa bi xibaaru bi tasaaroo xibaaru ni Muslim ibnu Aqil ñëw na fi ba nit ñaa ngi jaayante ak moom mu ñu di ko wax waaye mu mel ni ku ko faalewul lu may daal dajale na mbooloo mi xutba leen ni leen nag bu leen fi andi ak jooyoo bu leen fi andi fitna digal leen ñu booloo ci sunna daal di wax ni man nag duma xeex ak ku xeexut ak man duma tëbit di dal ci kudul ku tëb dal ci sama kaw noonu benn waay bu ñuy wax Abdullah ibn Muslim al-Hadrami yi jóg ne ko yow sa taxawaay bii nag du taxawaayu ku tegu ci aw yoon ne ko yow danga sóobu yoonu ñu manki ñi danga manki noonu Nu'man ibnu Bashir ne ko manki ci ak topp yàlla yi moo ma gënal kattan gu ànd ak mooy yàlla néew doole gu ànd ak topp yàlla moo ma gënal bari doole gu ànd ak mooy yàlla daal di wàcc waaye waa jooju bind Yazid xamal ko li xew naka noonu Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas moom itam bind Yazid leeral ko xew-xew bi ku ñu wax Imaara ibnu Uqba noonu bind moom itam Yazid daal di yónnee ca saase folli Nu'man ci Kuufa daal di fab Kuufa jox ko Ubaydullahi ibnu Ziyad mu boole ko al Basra loolu nag wax nañ ni ab surgaam buñ daan wax Sarxoon moo ko xelal da daan diisoo ak moom mu ni ko Kuufa day gisuma kenn ku ko gën a yayoo Ubaydullah ibnu Ziyad kon nag nanga ko dénk fekk Yazid dafa bañoon Abdullah ibnu Ziyad lool bëggoon ko folli sax ci palug Basra googu waaye ginnaaw bu mu diisoo ak kooki la ko fal ca Basra booleel ko ca Kuufa ngir li suñ boroom namm rek mën na la jaar ci ay loxoom noonu Yazid bind Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko boo demee Kuufa da nga wër Muslim ibnu Aqil boo ko jàppee na nga ko rey mbaa nga génne ko ibnu Ziyad daal di jóge Basra dem Kuufa bi mu ko tàbbee ba mu fay dugg mi ngi kaalawu kaalak somóor mooy kaalawu ba xar kanam bi rek di feeñ maanaam lu néew ci kanam gi di feeñ mu kaalawoo kaala gu ñuul mu mel ni loolu aada yi ahlul bayt la woon di daan faral di kaalawu kaala gu mel noonu ba noppi doon kaala gu ñuul
muy def mbooloo mu romb ni leen salaamun aleykum, ñu delloo ko am nu yónni ko wa aleykum salaam marhaban bibni rasulillah. waaye boobu ñu ngi ko teg Xuseyn rek ndax booba ñu ngi ko doon neggandiku. nit ñi daal di ñëw dajaloo ci moom, dajaloo fa. bi muy dugg si koo fa mi ngi ànd ak fukki gawar ak juróom ñaar. Muslim ibnu Omar, ku ñuy wax Muslim ibnu Omar ni leen tey leen kii amir Ubaydullah ibnu Ziyad la de, du ki ngeen ko teg. bi ñu xamee ni moom la nag dañoo daal di tiit am njàqare ci loolu li ñu def. waaye Ubaydullah ibnu Ziyad tàmbali naa leerlu xibaar bi, tàmbali naa leer ci moom. mu wàcc ci pale ba moom Ubaydullah ibnu Ziyad, pale ba ca Koofa. bi mu demee ba dal yabal benn surgaam bu ñuy wax Maqil, jox ko 3,000 ni ko dangay mel ni ku jóge Ximas ñëw ngir jaayante si, dangay mel ni ku jóge feneen rek maska wu mel ni ku bëgg a jaayante si, wëral ma rek ba xamal ma fi Muslim ibnu Aqil nekk. surga boobu daal di dem di laaj kër gi Muslim gi ñuy jaayanteeg Muslim ibnu Aqil ana fan la nekk, di ko laaj ba tàbbi ci kër googee muy kër Haani ibnu Urwa. mu daal di jaayante, ñu yóbbu ko ci Muslim ibnu Aqil, mu am fa ay fan ba xam lu leer ca mbir ma. 3,000 yam yoroon mu jox ko ku ñu wax Abu Sumaama al-Amiri ci ndigalul Muslim ibnu Aqil, te kooku mooy ki nga xam ni moom la ñu daan dénk alal yi ñëw ngir mu di ci jënd ay ngànnaay. léegi surga boobu daal di dellu xamal Ubaydullah ibnu Ziyad kër gi Muslim ibnu Aqil nekk ak boroom kër ga. fekk Haani kenn la ci kilifa yiñ faloon foofu ci Koofa, ci wulaat yi la bokkoon, muy jaraaf yi. bi Ubaydullah ñëwee nuy siwu ko, dafa déclaré tawat. bi ko Ubaydullah ibnu Ziyad fàttali ko, dafa wax ne waaw ana Haani dikkul ànd ak jaraaf yi ñëw de, dikkul de. ñu ni ko kooku dafa tawat. mu ni déet, dégg naa ma ngay toog ci buntu këram, dégg naa buntu këram fa lay toog. am ci ñi fi nekkoon ku ko jubloo layal ni ko man seeti woon naa ko, Muslim ibnu Aqil sax këram la nekk, waaye biñ ko bëggee rey Haani mayu leen ñu rey ko ngir lim nekk këram. léegi nag ginnaaw bi la jaraaf yooyu dem ca Haani ibnu Urwa ni ko nag fokk nga nuyoo si ba man manee ko ba indi ko jox Ubaydullah ibnu Ziyad. bi mu nuyoo mu ne ko yow Haani ana Muslim ibnu Aqil, mu ne ko xawma ci moom dara. surga boobee mu yabaloon moom Ubaydullah mu doon ko luñutul mbir yi ba xam ni kër Haani la Muslim nekk te fa la ñuy jaayante ak moom, ndax jaayante na ba mu leer. surga boobee jóg taxaw, kooku jóg taxaw ndax moom demoon na fa wane ni Ximas la jóge, jaayante ak moom ci kër Haani, joxe woon xaalis ba ci kanamu Haani. surga bi jóg taxaw, Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko ndax xam nga kii, ñu ko waaw. bi ko Haani gisee daal di tiit, daal di wax ne aslaha allahu al amir, yal na yàlla yéwénal kilifa gi. daal ni wallaahi woowuma ko sama kër, woowuma Muslim ibnu Aqil sama kër, waaye dafa ñëw rek sànni boppam ci sama kaw. Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko andil ma ko. waaye wata mu jëngu ni ko nag giñ naa ci yàlla ni bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii duma ko yëkkati ngeen nga fa ko. bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii fii ma taxaw rek du ma yëkkati sama dëgg. noonu Ubaydullahi mere ko nit jegeel leen ma ko. ñu jegeel Haani, mu dóor ko weñ gu mu yoroon ci kanam ga ba xaañ ko ba toj bakkan ba. Haani daal di tàng, daal di mer moom itam, daal di xëcc jaasi ju ab benn police yoroon bocc ko, waaye nit ñi dox digganteem ak Ubaydullah ibnu Ziyad. Ubaydullah ni ko yow sa deret dagan na ndax yow ab xaruuri yu nga,
daal di joxe ndigal nañ ko tëj ñu tëj ko fenn. léegi Muslim ibnu Aqil bi mu déggee loolu yi xew dafa dal di war dal di woote ni képp ku gëm Xuseynu, képp ku gëm sa jaayanteeg moom na nga ko fekk si. ba mbooloo daje fa lu mat ñeenti junni nit daje fa ci waa Kuufa. booba Muxtaar ibnu Abi Ubayd mi nga ànd ak moom yor benn raaya bu vert. Abdullah ibnu Nawfal ibnu Xaaris yor raaya bu xonq. mu daldi leen di waajal waajtaayu guerre. ñu nekk ci wetu ndijoor, ñu nekk ci wetu càmmoñ, moom mu dox nekk ci digg bi. ñu jëm ci Ubaydullah muy waar nit ñi ci mbirum xaani, di leen wattandikuloo juyoo, ni leen nag bu leen juyoo, ngeen taxaw ci kii ñu téye ñu fa xar ci ko ci loxo yi ñoo ko téye ndax ay kàccoor lañ. booba kilifa yi nit ñi ak kàngam yëpp it ñu ngi ci ron mimbaram boobu. waaye bi muy ñëw seetaankat yi daal di yëkkati seen kàddu ne Muslim ibnu Aqil ñëw na, Muslim ibnu Aqil ñëw na. Ubaydullah ibnu Ziyaad daal di gaaw dugg ci pale bi moo ñim àndal ñu tëj bunt bi. Muslim bi mu ñëwee ba ci buntu pale bi taxaw ak arme boobu bi mu yor, waaye kilifay giir ya nekk ci Ubaydullah ibnu Ziyaad ànd ak moom ci biir pale ba di joxañ seenu nit naan leen dem leen, bëgg ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil. ñu xupp leen, tëkku leen ci ni leen bu ngeen ko bàyyiwul nangam nangam. Ubaydullah ibnu Ziyaad it daal di génnee kilifay giir yooyu, magi xeet yi, kenn maanaam giir gu ne mu génnee mag ñi mu àndaloon, digal leen di nañ dugg ci Koofa waxtaan ak nit ñi ñu xëpp leen ngir ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil. politique boobu la ci doxal, politique gu nax nit ñi ci xupp ak xëpp rek. ñi di ko def yitaa am na jigéen joo xam day ñëw ci doomam ni ko yow te ngaa dellu sa kër, ndax li nga bëgg nit ñi dañ la ci taxawal. nit dana ñëw ci doomam mbaa rakkam ni ko yow de jàmm laa la yéen, te na nga xam ne bu Yasiid déggee lii ba yabal fi ay soldat yi yow mucc doo ko def, sa bakkan a ngi ci xottu na ngeen dégg li leen di wax ne waaw bu arme yooyu ñëwee nu ngeen def ak ñoom. noonu lañ leen di waare di wax ba nit ñi di arrière ndànk par ndànk, di fa bàyyi ibnu Aqil, di fa bàyyi Muslim ibnu Aqil ba juróomi téeméer nit képp des fa ci ñeenti junni ña ko wëram. ginnaaw bi ñuy wàññiku ba ñetti téeméer nit des fa, ginnaaw bi ñuy wàññiku ba fanweer nit des fa. ba muy julli timis fanweer nit la àndal di julli, mu jaar ci buntu Kinda ba mu génnee, ba mu jullee gee ba noppi fukki nit a fa nekk. ba mu sëlmalee gee ñu ni për dem bàyyi ko fa, mu des fa moom képp. yoon fa muy jaar ba delluwaat kër ga mu nekkoon sax xamu ko, ndax miinu ci dëkk bi, te ñoom ñépp dem nañ seen ngeen bàyyi ko. kenn desu ko koy wettali, kenn desu fi ku ko mën a yóbbu ci këram. mu jóg nag topp mbedd yi jaxasoo ak lëndëm gi, moom képp xamul fu mu jëm, ba àgg ci benn buntu kër wàcc fa, fëgg ko, ak jigéen génne fa. bi jigéen ji génnee jigéen ji ñu ngi koy wax Tawa dafa am doomam ju ñuy wax Bilal ibnu Usayd, dafa génnoon ànd ak nit ñi. yaayam taxaw ci bunt bi di ko xaar. bi mu gisee Muslim ibnu Aqil, Muslim ni ko dama bëgg ndox, dama bëgg naan, may ko ndox mu naan, duggaat ci biir. bi mu génnaatee fekk ko fi mu taxaw, mu ni ko ndax dangaa naanut, mu ni ko ah kay, mu ni kon nag demal, ndax bëgguma ngay taxaw ci buntu kër bi nag, lu rafet lu ma ko. Muslim jóg ni ko yow jaamub yàlla bi, yaa amatallah, laysa li fi hada baladi manzil wala ashira, ni ko dëkk bi dama fay ñëw, amu fi kër, amu fi ay mbokk. bu fekkee bëgg nga ak pay yoo xam ne ginnaaw si tey daañ la ko fay. mu ni ko pay googu lu mu ni ko man maay Muslim ibnu Aqil, nit ñi dañu maa weddi
war ma mu ne ko yoway muslim mu ne ko waaw mën a muslim mu ne ko mën a muslim ibnu Aqil mu daal di ko duggal mu dugg mu daal di koy laal mu ne ko duggal mu dugg mu daal di koy lalal daal di koy jox reer waaye ba mu ko joxee reer it réerut mu ngi wute reer noonu doom ji ñëw gis yaayam di dugg ci néeg bi ko génn mu laaj ko ni ko lu xew mu ne ko loolu sa yoon nekku ci yow daal demal sa yoon rek waaye mu sonal yaayam lool ci gis gi muy gis muy dugg ci néeg bi ko génn yaayam wax ko ni ko nag bu ko wax kenn Muslim ibnu Aqil moo fi nekk